بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نغلين دي نيو نمو غن رفته دي لين سانت بو باخ تي جتاي بو رفت بي خمني جتاي بالاسلام رك لا di len geureum tamit ci bolo gi benno gi andando gi ñew bok ak nun magalando bes bi nga xamne digal lañ ci am ci suñu sëriñ ñuy ñaan nak sun borom dajale ñu ciek ngeureumam ak ngeureumal sunu serigne bobu ñuko sante ñoo ngi rafetlu lool benno gi ñoo ngi rafetlu lool andando gi muy lo xamne bari na ay xewal yo xamne sunu borom ci lool rek la koy jaarale kon nak ñu ngi leen ci gëna soñ bu baax ba nga xamne xéewal yoyu ak yiw yoyu sun borom diggé ci benno bu bañ ñoo moy ñoo ngi ñaan sun borom dolé ñoo taxaw musal ñu ci sétané bu baaxa baax ba and bi sax benno gi sax bañ dajé ci ngeureumam ci daraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tay nak dañu bëgg waxtaan ak yeen ci ben tombe bo xamné dafa melné nit ñi dañ koy faté ñu bëgg ko fatali rek lolu moy lan lolu moy atteba sunu digënté ñun bindé fi ëlëk yowmal qiyam muy lu doy war lool ba jéggi dayo ta dara wëralu tiswa ludut haq yi dox sunu digënté ñun bindé fi ta matalé wuñ ko ta yalla mandu na mandu go xamné togn go togn sa moromum jam te jeggalulako fi ci aduna mom sa morom joji manu musaka macet ba do ko ko fay ëlëk yowmal qiyam ku ñu wax abu hurayra radiyallahu anhu neena sallallahu alayhi wa sallam dalina masalaj ne len ndax xam ngeen ku fallasu neena ñu ne ko moy ko xamne dencut ben deureum wala ben dinar wala ben materiel bu ko meuna may khalis wala dara ci alal sallallahu alayhi wa sallam ne len dedet ku fallasu ci sama xed wi moy ko xamne bes penc dafa taxaw mu andale fa ay julli yu bari yum da julli ci aduna ak koor yu bari yum da wor ci aduna ak azaka yu mat seuk yum da genné ci alalam bim nekké aduna waye wa joju masna saga diw ta baluko masna ngagn diw ta baluko masna ray diw ta balé suko masna dor dir tabalu ko ko bu ko defé lañ koy fayiko nak moy sunu borom day jël ci jullem yoyu ak koram yoyu ak azakam yoyu jox diw jëlat ci jox kanen kum toñol diko topo nonu ku ñew ne masna ma def nangam bi sangam ñu tibbi ci jox ko
bu démé nak ba déssétu dara lu mu fayé ta amna ñum fayagul sunu borom subhanahu wa ta'ala day dal di jël ci ñaaw ci fi ñam fayagul diko ko yenn ba loolu muju tabal ko sawara kon ki mbolem jaamu yalla yim da def ta sunu borom da ko ci bindal aw yiw fayena lepp ba desetul dara lu bax lu koy tabal aljana ta nañu xamne jëf ju rafet ju muccu ayib lu jafé la ndax pexam shaytané ak sunu bakkan ak aduna ak gaki gaki ngistal donte da nga note sa bakkan sax ba mëna wor beccugub lem nafila guddi ga lepp xam nga bu bax ne bisub lem mënta wey te jëwoo sa mbokum julit jëw go xamne mën na yobbu li nga dajale won lepp ci jëf yu rafet te bo lijeenti won ba jëf jëf ju muccu ayib tamit na ngay baye xel ne ñi nga yorel haq ñokoy ñeukante ëlëk nga ñak lepp kon xalaatal bu baax bo ca boole di def ay ñaawteef di moy yalla di lek lu haram di top sa banex di gattañ lu ci jaamu yalla nan ngay mëna yaakaare muccu ci togn yi nga da def say morom nan nga leen di mëna fayé haq yi nga leen yorel ëlëk ci bësu fayantoba bës ba nga xamné xar mi ami bejjen mbëk mi amuli bejjen sun borom ci manduten dina jox mi amul won ay bejjen ngir mu fayu lako moromam defoon Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu nena sallallahu alayhi wa sallam dafa gis ñaari xar yu mbëkënte mu ne ko ya Abu Dharr ndax xam nga luñu joté Abu Dharr ne ko dedet sallallahu alayhi wa sallam ne ko waye yalla mom xamna luñu joté te dina atté seen digënté ëlëk yowmal qiyam Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa jang ay bi wa ma min dabbatin fil ardi wa la ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum dal dine bu ëllëgé yowmal qiyam bayi may picci ak lepp luy dox ci kaw suuf sun borom dina leen gur gur ñu dajale leen ca baru atté kay ba ku ëppoon sa morom doole da ko ko jaay fi ci aduna sunu borom dina ko jox doole mu fay yu lepp lu mu ko defoon ba ci xar mi amuli bejjen yalla dina ko jox bejjen mu fay la ko borom bejjen ya defoon sunu borom dor leena soppi suuf segam suuf lañuy mujj doon man nga ne kon luñuy fayanto haq mu jari waye manu tek sunu borom subhanahu wa ta'ala mo ag ci mindeef yépp lu ci waye def moromam ta baluko ko fi ci aduna faw mu fay ko ko ci besu fayanto ba mu yawmal qiyam buñu soppé jur gi suuf nak ak bayima yi ak picci ak rabi ali ci la ñenn di wax naan ya laytani kuntu turaba ak neexon ma doon suuf ndax ñeeleen ak tit ci bopam ci mbugal momu nara nekké kon mbokk mi xalaatal bo gor gor lo ci jaamu yalla sa giiruk dundu diko defé namu waré di moytu banexu aduna di muñ li sa bakkat bëgg di juyok ñom lo man son ci lool nak bës penc ci ñew nga taxaw ci kaddu bu sunu borom ñu jox la sa téré biñu bind sey jëf giso ci dara lu bax lo jëfoon bu boba nak ngay laaj sa borom nan ko ana jëf yu bax yi ma da jëf ta sonnon ci lool sa borom nelo dafa am ño yero len ay haq ci aduna te balu wo len ko won bañ balako motax tukhal dañ ko ci seeni tere nga ubbi wat di xol gisato ca luddul ay jëf yu ñaaw
nga ne sa borom man jëf yu ñaaw yi ma gis ci sama téré bi jëfumako won mu ne la jëf yoyu jëf yu ñaaw yi ñi nga fayagul la te déseto jëf ju baax jo leen fayé te jëwon nga diw ngañon nga diw jëmele won nga wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw ci diw toñon nga diw ba ngeen di jaayante ak jëndante sa dekkando sangam tabalon nga ci xolam aw naqar ba ngay wax ak diw genné won nga kaddu yon yu ko naqare xolon nga diw xolub jeppi wala xébel ak mbollem jëflante yi nga da def ak mbinde fi lu cey ak togn rek di nga ko fay bo ligé yowmal qiyam niko sallallahu alayhi wa sallam waxe nena jambi dina ñew yowmal qiyam andale ci jaamu yalla lu tolne ay montagne montagne ba gis ne mom mi de day muccu ndax bari way ba waye ñimu yarolon ay haq ci aduna di ñew ben ben ci seen borom ku ñew ne yow sama borom ki de toño nama togn sangam ba sangam sunu borom ne malakami faral len ci jefam yu bax yi te defal ko ki mu toñon ñuy def ak mom nona ba mujju montagne jefam yu bax yoyé dara desatu ca Anas radiyallahu anhu neena deg na ci lamiñu sallallahu alayhi wa sallam mu ne jamni dañu len gur gur bu ëllëgé yowmal qiyam jëme len ci barabu atté kay ba kenn du sol dara kenn ku ne namu juddo won ci ndayam lay déké kenn du and ak dara ci alali aduna sun borom di len wo ci kaddu go xamné niko ki gëna jégé di déggé nonu la ko ki gëna sori di déggé nan len tay amul ben bur bu dul man may ki fay jëf yi tay te du yell ci kenn tay muy dugg aljana wala sawara te yoré ak togn gu wara fay seeni mborom ba ci am mbecc sax mo ma sa def nit sahaba yi radiyallahu anhum ne sallallahu alayhi wa sallam nuñuy mëna fayé kenn luñ ko yorél fofa ta nga ne kenn du fa yubale dara mune fayante ga ci jëf yu bax ya ak jëf yu bon ya lay doone bokk yi nanu ragal yalla subhanahu wa ta'ala te diko bayyi xel ci suñu jëf ak suñu wax nanu ragal sun borom subhanahu wa ta'ala ci suñu jëf lante ak lu mëna doon bu fekke da ngay jaay na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci wuruj ak naxate bu fekke da ngay leggeelu na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci baña jox ka ngay leggeelo haqam bo de leggeyal nit na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci baña respecter sa engagement bo dekk ak nit na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci def ko dara lu ko daqari bo de wax ak nit na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci genne genn kaddu gu ñagas jëme ko ci mom na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci jël alali jambur ci luddul digalam wala galankor ay xememtefam wala ay mebetam na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci xatal xolub sa morom wala jikko wok mom jikko ju ñaaw mbokk mi na nga ragal yalla te diko bayyi xel ci tokal ci sa xol bi jenn yene ju ñaaw ju jëm ci sa moromum jam yi yep nak wala yuni mel fofi juume ba mu dal la nanga ko jeglu kan ko def fa sasa ta dello ko la nga ko togn budé alal joxat ko alalam budé ay wax wala jëf ne ko waxon na la li wala defon na la li ma ngi lay koy jeglu ngir yalla ta bula ak reey japp mukk ndax lo reey reey fi ci aduna yowmal qiyam da nga soufelu ko raw da nga xébul ko raw bula dello toñi nak tewé kon na nga gor gor lu baril say jëf yu rafet ngir bësu fayon toba tay jéglu
yalla sun borom subhanahu wa ta'ala say ñawteef tay jéggulul tamit ñi nga amel ay haq neñu nit ki man na def bakkar bu mu xeb lol japp ne du dara fekk lu reey la fa yalla sun borom subhanahu wa ta'ala yalla jeppi ko ca mere ko ca dal di koy reub ne ko yow sama jambu bon bi duma nangu sa jaamu yi nga da def aduna malaaka yi mere ko ci mere go gi ko sun borom subhanahu wa ta'ala mere nan ko yalla na la sunum reub dal yalla na la mindeef yep reub bu ko defé nak fukki malaaka yi ak juroom ñent yi nga xamne ñoo dekké di boyal sawara dal di koy ñeukenté ngir mere ko ndax liko sun borom jeppi ak seen melokan yu doy war yoyé ñom malaaka yi ñu jël ko diko diri bu depp kanamam ga ci suuf mindeef ye yalla ñeuk bind ba ci ñimu mujja sak ñepp fay tew diko xol ñu nan leen ki moy diiw doomi diiw gatcha di lak xolam bi muy yuxu di ñaan walu ñu nan ko tay ji mu reef na mbalanum sutura miñ la muuron aduna ci kanamu ñu upp fop ñinga nekkalun aduna tay ji di nga torox di nga taxé di ba faw ta bakkar bi la yobbi li dé man na am muy bakkar bo da neub nit ñi ngir am waccu way ci xolu nit ñi wala ngir ragal gatché fi seen kanam ñu né la nak loolu lu ko gëna nekku reer abut ya nga watandiku gatcha ci kanamu ab lim bu ndaw ci aw nit fi ci aduna nga xamné saxut ba nopi watandiku wo gatcha gu reey gi lay dal ci kanamu lu yalla massa bind bolé ko merum yalla ak mbugalam mutar ak loxey malaka yu ñang yoyé ngay nek ñu dila diri jëmele sawara ñepp dila gis waye mbokk mi xalaatal tamit bo gor gor lo ba sa téré amu dara lu ñaaw ndax jéggul nga sa borom say ñaawteef ci tuub gu sel ba mu jéggal lako far lepp nga watandiku tamit togn sa moromum jam wala lo joom ba def len ko nga sakku sen jegal bañu balla tay gor gorlu ci dajale aw yiw waxtu bu nek ba bu ëllëgé suñu borom ñewante la defal la ak texé ba faw xalaatal na ngay bégé bu boba xalaatal na la yalla di gëreëmé defal la ay xéewal yu dut jeex ba faw na sa xol di fexé sa kanam wex tal leer nañ melne wéru fukki fat ak ñaar comme niñu ko netlé suñu borom sagal la ci kanamu jaam ñepp ñe suñu borom ñëk sak ba ci ñim mujj sak nga jaar seen kanam yëkëti sa bop anda xel mu dal ngeureumal suñu borom subhanahu wa ta'ala di leer ci sab je ñepp ñeela ci sab tar sunu borom bolé lak ay malaka ñi nek ci sa kanam ñaneen nek sa gannaaw ñuy wax ci kaw naan ki moy diiw doomi diiw sunu borom dako gëreem dako texel ñu né nga xol dara ja ji ak sak bi num def ak dara ji aduna ju saxadi ji ngay sakku waxtu wu rek ñu né bo gisé dara ji aduna né mo la gënal gaawal ko nga gor gor lu bu baax fasiyene ag ca jojja martaba ci selal say jam deugal say yene ci sa doxalin sa digg ak sa borom ak sa digg ak nit ñi nga rafetal sa digg ak jam te bul xeb ben haq lu mu sew sew lu mu reey reey de ko watandiku lo man wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.